ngeen ñaanal sénégalais yi nga xam ne ñoo ci defoon seen alal ak jullit ñëpp. salaamaaleykum mbokk yi xale yi ngeen di gis nga xam ne kenn amagu ci bàkkaar ñu toog ci bërëb bu sell bi tey jii jàng nañ fi ñaar fukki kaamil ak ñett noppi nag tàllal seen loxo yu sell yi seen borom subhaanahu wa taala ngir ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen taxawu tey jii ba ñu mën a dugg ci mbaar mi ngir jàng alquranu karim allahu akbar maa ngi saaku ci sénégalais bu gis vidéo bi ngir yàlla ak alquran partagel ma ko sa kéemtu lay kàttan képp koo xam ne tasaareel nga ma vidéo bi maa ngi ñaan yàlla sun borom subhaanahu wa taala ak barkeeb ñaanu xale yi yal na la yàlla génne ci bépp xat-xat te barkeel sag dund defal la wërsëg wu yaatu woo mën a liggéeyee yàlla kon mbokk yi na ko ñëpp partagé ngir ñëpp xam sénégalais yi li ñu jëfal yàlla ci alquran ay fan ci ginnaaw damaa defoon vidéo ni sénégalais yi kaay leen ngeen barkeelu ngir ñu mën a taxaw 27 daaray cosaan defaral leen mbaar mu ñu jàngi alquranu karim balaa nawet jullit ñëpp daal di gaaw wuyu si woote boobu ngir taxaw alquranu karim ba léegi alhamdulilahi rabbil alamin yàlla dimbali nañu bañ taxawal mbaar yooyu fukk ca Casamance juróom-ñaar ca Mbuur juróom-ñeent fii ci Bambey benn ca Louga alhamdulilahi rabbil alamin muy jëf joo xam ne tooy na sama xol lool te xam naa ne dina neex képp koo xam ne yaa ngi safoo alquranu karim daaray cosaan yi dañ leen war a taxaw asubillahi inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah ñu ngi nuyu ñëpp xanaa sant yàlla te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey sant jullit ñëpp te di leen wax ne jëf jiñ jëf agsi na ci ñoom ndax dafa am woote boo xam ne moom la albadri woote woon jëmee ko woon ci daaray cosaan yi ngir tumuraanke goo xam ne mi ngi ci ñu am yéene di ko def te mën a luñ ko seen bopp mu wuutu jullit ñi ci lu bare ci taxawaay boobu mu woowoon jullit ñi ak sénégalais yi ñu jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm def ko ci ñi ci jëf seen jëf nañ xam ne mën nañ ci am teraangay tey am ci teraangay ëllëg ndax li ñu yor yàlla dana leen ko fulal te boo ëllëgee bu ku dëdd ci barsàq ab doo nga nekk ci mbaaram alxuraan di jàng alxuraan boobaa doo réccu mukk la albadri yi woowoon te nga jëfoon ci sa jëf day am loo xam ne nag boo ca àggagul bu ñu la ko waxee mën nga caa sikk sàkk waaye ku ca àgg rek da nga réccu loo ci defoon kon yi ci defoon seen alal seen ñaq mu néew mu bare ak ñi amoon pas-pas ak yéene te yàlla mën loowu leen yëpp yal na leen yàlla kàttanal ba bu woote waatee beneen woote ñu mën caa wuyoo niñ ko bëggee ndax jëf la ju dul réer doo xam ne du réer tey te du réer ëllëg loolu moom suñ borom noppi na ci ba pare muy jëf joo xam ne dafay des saa yu xale yi toogee ci ron mbaar mi jàng alquranul karim yàlla di la bindal tuyaaba foo mën a nekk tamit jëf joo xam ne sedd na sama xol lool maa ngi ñaan yàlla sama borom subhaanahu wa taala ñii keral xale yi ba ñu toog di jàng alquranul karim yàlla nga leen keral ëllëg yowmal xiyam bis ba nga xam ne ñëpp a soxla ker yéen ñi nga xam ne nag yàlla dogalut ngeen di am lu ngeen di mën a barkeeloo waaye saa yu leen gisee vidéo yi partagé ko ba keneen gis ko barkeelu ci maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen wërsëg gu yaatu bu ngeen mën a liggéeylee yàlla mbokk yi am na daara yoo xam ne nag dañoo nekk ci urgence maanaam dañ leen a war a taxawu ñu am mbaar balaa nawet bi di gën a sori ndax buñ leen taxawul ngir ñu jàng alquran dana jafe lool ci ñoom su fekkee ni bëgg ngaa barkeelu ci daara yooyu ngir ñu taxawu leen mën ngaa jël sa wërsëg nga def ko ci 78 145 69 53 Touba Mbacke Gueye moo ci nekk am na Wave am na Orange Money wala boog nga def sa barkeelu si numéro 77 904 08 08 Cheikh Ahmed Mbacke Gueye moo nekk ci numéro Wave bi may ñaan képp ko am yéene barkeelu ci nga barkeelu ci ngir yàlla te nga def ko yóbbalub ëllëg inchaa allahu rabbi kon mbokk yi maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma partagel vidéo bi ngir yàlla ak alquranu karim jërë ngeen jëf